bu njàngee ba fajar diglu suñu xaarim bi dafa fekk ni rek sama mbokk jàngkat yoo xam ne bëgg nañ ma ci xasida yi ndax yàlla dafa dogal dama bëgg njàngum xasida lool ñu ñëw ci kër gi ci bëccëg ba tey nag dañuy bëggal ci xasida yi bëgg a dellu ci yeneen yitte ñoom lay tàggoonteel ak di leen ñaanal di leen yeewi di wane sama cofal ci ñoom rek ndax ci soo ba tey kàddu yu bari jib na fi waaye yëkkatiwuma kàddu waaye man bu ñu doon fara ci jàngat xasida laa xoon man sax daanaka mën naa ni jàngatu xasida bu kii laa rek ndax sama ndaw yëpp daanaka jàngum xasida laa ko def boobu ay baas yi ñoo xewoon mooy dem wuti gor garab wut bas kii lu mu tuuti sa xotti saako yi defar ko yooyu moo xewoon ci yooyu def naa ko ba tàyyi bëggoon njàngum xasida jumaa ji itam jàng naa ko ba tàyyi daa dem nag ba njàngum xasida mi daanaka demoon ba mënoon naa wax ne mënoon naroon naa yàq sama njàngum alxuraan ci la ma ko sama waajur aaye ni ma alxuraan laa la jàng la waaye man njàngum xasida rek laay diglu bu ma nekkee ci sama oto moom laay diglu fu ma toog rek njàngum xasida laay diglu ñoom ñi ñëpp damay diglu seenum njàng moo tax suñu Saliou Guèye bi mu ñëwee dama bëgg lool ci ak teewaayam ndax dafa jàng asiinu bu neex boo xam ne li ma ko diglu te daanoo ma bëri waaw boo ko digloon yow mi sax di nga xam ne njàng mu neex bu fekkee sa bëri nga looy ànd ak man di nga dégg ma koy teg waaw ma koy teg man bu duggee ci oto bari may wàcce daanaka njàngam xasida rek booy toogee man sax bu lay déranger daanaka duñ mën a ndax ma ko yokk ba mu xumb rek may do bu ko bu ma tàngee xasida nag lu ne mën naa koo daw te du ma ko bàyyi xel waaw kon nag buñ doon féete man ci jàngat xasida yi buñ tegoon sëriñ teg jàngat xasida man ci jàngat xasida yi laay féete waaw loolu nag moo tax bi ñuy gàmm ma ciy dundal xasida yi te lii sax tàmbali la waaye dinaa gën a bëgg muy gën a yaatu nga xam daal bis bi yëpp njàngam xasida rek la bu ñuy teg añeeg yëpp itam teewul ñuy jàng xasida loolu li ci nekk ci tuyaaba ak ay yiw kenn xamu nu mu toll loolu mboolem ko fi teew loolu mën naa faj sa aju biir bi sama waajur nit mos naa feebar bu métti bu ndikkee wax ko da xam nga ni mu daan def rek léegi-léegi day mel ni nga ko wax ñoru mu jëm ne la ñu di ko roq ne ko sëñ bi kii sonn na isbaadu sax du faatoo ci kër gi fekk suñu Assane Ndiaye moom mi xam na la may wax sëñ bi daa woon jàngal xasida boo xam ne moom daanaka 24 heures sur 24 day jàng xasida waaw suñu Assane Ndiaye sëñ bi sax booba njàng mi ni mu daan dee mooy fajar gi daa am ku daan jàng moo dëkkoon Ndiaye mu tuuti Aline Mbaye waaw fajar moom lay jug buñ jullee fajar pare lay tàmbali jàng xasida ba 8 heures 9 heures buñ ndékkee ba pare suñu Assane tàmbali na waaw bu suñu Assane tàmbalee bu jàngee jàng ba añ lay noppal bu ñu añee pare mu nekkaat noonu ba 18 heures mu tàmbaloo daanaka da ngay dem ba tëdd di dégg njàng nga xam 24 heures sur 24 mu njàngam xasida mi ci kër gi day jël waaw du taxaw fu mu sene da nga yaakaar ni fii daa am lu fi xew moom noonu la bëggoon xasida yi bëggoon mooy bu nag daanaka lu ci ëpp da koy tegaat ñaari moom bu digluutul kuy jàng xasida mi ngi teg kasetu xasida ci wetam moom fu mu toll noppi yaa ngi dégg xasida moom noonu la meloon jotaayam léppam xasida la suñ Tuubaa lool ah waaw moom koy njàngam xasida mi ci meloon yéeme na waaw moom 24 heures sur 24 rek xasida yi da koy dégg 2003 bi ñuy defar këram googu ci Gunaas dafa mujj andi ab téléphone ab kii maytophone andi ñaari kaset wolofalu xarnu yi mu di ko teg bu jeexee mu teg yaa seydi boobu kii jàng bàyyi jibi toog moom la jaan kii mu jégi sax man maa koy di ko wëlbate ko wëlbatiwaat bés bu yàlla sax moom moo am waaw bu daan liggéey lu tamit bâtiment Sëñ Assane day ñëw ci bâtiment bi di jàng mooy bu du mooy bu noppi rek mu jëlaat baneen bismillaahi bu daanu rek bismillaahi ñëwaat ba kër ba muy mën a nopp li ma doon nettali foofu sax mooy kooku tawatoon ba sonn lool fekk Sëñ Assane Ndiaye di jàng sindi di ndax Sëñ Assane sax daanañ ko wax Sëñ Assane sindi di waaw bi mu jeexalee ne sëñ bi na ko tifle ko ci kaas bi te jox ba mu ko joxee ci la wér dana ko juwal dox mu jug dox nga ba tey sëñ ñaanalu ko moo tax xasida yi doolee xasida yi nag kenn xamul nu mu doon waaw gàmm gii nag ci gàttal li cosaanam fii ki sanc dëkk bii dëkk bu mos a sanc badar la koy tudde sanc na badar yu bari boo xoolee ci njàmbur sanc na fi boo xoolee côté xawle gi sanc na bari wax nañ daal ëpp na juróom-ñaari badar waaw badaruk ndaay badaruk topp bi waaw
Badaru xëy nga sax waaw Badaru Njaxate Mbuye waaw Badar Diop waaw Badar Diop ay jarbaatam la ko joxoon waaw danaa def nag dëkk bu mu sanc bu déggee am tëgg mu tux waaw moom daa bëri woon ci daa bañoonam caaxaan ba buñ ko daan toggal nii buñ jëlee dugub ji def ko ci kii bi gënn gi buñ defee kàndang googu comme ni jigéen ñi da tàmbul de buñ nee kàndang bu déggee kàndang gi rek danaan tuur dugub jooju nañ ko tuur dootu ko lekk ngir ñàkki caaxaan waaw sëñ Badar Mbaye moo sañ ci dëkk bi moom ay caaxaan moom bugg ci woon dara fu mu daan sanc nag loolu tax ak dëkkuwaay métti woon ndax day sanc waaye fu mu sanc nag da bara la koy tuddee fi nal Badar Mbuye gi mu wax dëkk ba Mbuye la tuddoon moo ko sancaat tuddee ko Badar Mbuye bi mu ñëwee nag ci dëkk bii nag ndax dañ na koy diggante sii na Kër Ma Jóob àll nga fa boo xam ne te fii itam boobu suufus maam la waaw waajuram jigéen ndax Fatimatu Umma moom moomoon suuf si Fatimatu Umma moo jur Faat Ndaw mu jur suñu Badar Mbaye loolu tax xam boobu Kajoor fii ni mu meloon boobu yu am fi suuf yombut waaye boobu day suuf soxna koo doonee ci ndeyam ñu nag foofu nag suuf si yaatoon fa mu ñëw fii nag ci la sanc dëkk bi mu dikkee ba sanc rek dan nag fii nag laa doon seet bu ma faatoon nañ ma sang ci ndox mi suul ma ci suuf si moom nag nekkuloon am murit xaadir la woon ndax moom jamono yi Sëñ Mor Anta Sali la doon jamono teel Sëñ Tuubaa nag bëggoon na ko lool bu bindoon na ko leetar boo xam ne da ko doon abbu téere bu ñuy wax xaamuus waaw fekk dañ na ko Sëñ Badar Mbaye mën na la koo jaay wala mu may la ko moom daal en tout cas dina ko am xamus ba Sëñ Tuubaa dafa jóge Mbàkke Kajoor ànd ak Sëñ ma Baabu Géey jëm gànnaar di wuti téere ba bi mu demee la jaar Ndar ci Sëñ As Kamara Sëñ As Kamara moo ko ni téere bi nga soxla sa mbokk Malick Fawad Wele jaar na fi di ko wut waaye tegtal nañ ko Mayib Géey ca Badar am na ko boo fa jaaree jàpp na ni dañ ci yot wax nañ Sëñ Tuubaa sax kër bu mu fa jógee gaaye la jaar ba mu jaaree gaaye sax na fa ñetti fan sotti téere ba waaye bu mu fa jógee li tax Sëñ Tuubaa yéeme mooy ba mu delloo diir bu néew lañ ci teg maam Mayib nelaw Sëñ Omar kere bu muy jébbalu Sëñ Tuubaa téere ba la yóbbaale mu yeggee la ko xamal ne ko ndax mos de alal ñëw na ci borom. waaw ca lettre ba lettre ba tey mi ngi fi sax ci mbindum Sëñ Tuubaa loxol waaye ci biir lettre bi li ma gën a ñor rek da koo seedeel moom Sëriñ Tuubaa ni Habib Gueye ndax boo xam nga wolof dañu yàqatu naan Mayib waaye Habib Gueye la tudd waaye dana Habib Gueye al mashhuru bi zuhdi wal wara ku siiw la ci dëddu ak sàmm loolu Sëñ Tuubaa ko seedeel waaw loolu moom Sëñ Tuubaa ko seedeel al mashhuru bi zuhdi wal wara ku siiw la ci dëddu ak sàmm googu xam naa mooy li ma doon wax rek ci nga xam ne yu bari rek du ko soofante am na itam cumbuleen gi itam am na dëj bu fi xewoon muy Sëñ cumbuleen bi mu nelawee Sëriñ Tuubaa da caa ñëwoon Sëñ Badar Mayib itam dafa ñëwoon Sëñ Tuubaa laajte daal ndax Sëñ Badar Mayib Gueye ne mi ngi fi ñu ne ko Sëñ Badar Mayib Gueye ngi Sëñ Tuubaa jógee ci bërëb bi mu nekkoon dikk ci bërëb bi Sëñ Badar Mayib nekk ngir siyaar ko ñu ne ko nag Sëñ Badar Mayib ma nga ci biti ndax daa mel ne sa doona tàggatoo Sëñ Tuubaa génn ci biti noonu fekk nag muy pëndalu façon ànd ak taalibeem di dem Sëñ Tuubaa nag nee na taxaw naa ngir bëgg koo topp waaye suñu borom damaa ay topp kul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wootu topp ko te boo wóoteegul yoonu murit xam nga loolu yéeme na ngan boobu ay na ko maanaam nit di dox ne nga bëgg ko topp rek Sëñ Tuubaa suñu borom da ko aaye waaw te boobu wóoteegul foofu dara jaam tolloon na dëgg la waaw Sëñ Tuubaa ku ko fonkoon la yii yëpp rek day wane ni Sëñ Tuubaa waaye moom itam nag dañu woon ak njabootam nag am na leer gu nekk ci penku bi bu wootee bu doon fa kenn jiitu Sëñ Tuubaa la doon misaal njabootam googu li ma bëggoon wax rek mooy gàmm ak yonent bi ni mu fi yàggee ndax koo xam dëkk bu mu sanc Badar la ko tuddee doomam yonent bi sallallahu alayhi wasallam la koy tuddee man sama maam Sëñ Mor Asta mooy juróom-ñaareel la ku mu tuddee yonent bi sallallahu alayhi wasallam tuddee na Aboubacar tuddee na Omar ndax Sëñ Mor Asta moom magam jébbalandoo Sëñ Tuubaa ñu koy wax Sëñ Omar Gueye Sëñ Omar Gueye moomu te itam li nga xam ne Sëñ Tuubaa dafa yéen muy dëkk yi ñu nekkoon tam dëkk lislaam la fii Badar la tudd Makkaa ngi fii Taybaa ngi fii Madinaa ngi fii te yëpp ci tund wi la xam nga doon dëkk yi dëkk lislaam loon yàgg nañ
seeni doom itam yonent bi sallallahu alayhi wasallam ko daan tuddee waaye dañuy bis lay toog di waxtaan suñu Omar ci njaareem moom Sëñ Tuubaa suñu Omar sama maam ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ni ci maam la mun ko yow sax saxalal barab di fa gàmm nga xam ñun gàmm gi ñuy def ndigal Sëñ Tuubaa lañ ci am ña toogoon ci jotaay bi yëpp ci ay kilifa nag dañ leen di leen ko gàmmoon doog Omar loolu moo waral gàmm gi fii ci barab ndax Sëñ Tuubaa itam xam nga doomu ju Sëñ Badar mooy doomu ju ñu wax Soxna Xari Géey demoon na njaareem seet Sëñ Tuubaa ba ndee Sëñ Tuubaa dana ko sa maam sa bàyyi Sëñ Badar mooy day ku jàmbaare loon ca xare Badar ba waaw loolu Sëñ Tuubaa seere na ko Sëñ Badar mooy ni ko ku jàmbaare woon la ca xare Badar kon yooyu yëpp day wane rek waaye Sëñ Tuubaa moo joxe ndigal nag ñuy gàmm gi fii waaw mag ña fa nekkoon itam dañu woon dina ko gàmm na ko Omar moo tax nag gàmmu njaareem am na jamono daañu ko tëkkale gàmmu Badar ndax xumbaay ak bëri mbooloo waaye ni ko Sëñ Mbay Géey mi waxee muy ñoom bu ñu fi jógee nag seeni doom dañ leen a doon ndax boobu ay gone lañ moo tax nañ war a taxawoo seeni waajur mënewuñ ko woon noonu ñii boobu ña nga ca daara ñii ñi ngi na moo tax ñu bari itam daanaka ba ñu war a yeeslu ci ñoom sax fekk ay kilifa yu fi daan ñëw te nga xam ne ndax Badar itam kilifa yëpp fi daan ñëw li tam la Sëñ Mour Moussa dafay amoon keesu boppam Sëñ Bassirou am fi keesu boppam Sëñ Abdoulaye mii ñu tuddee bis bi itam fële ci ginnaaw moo nekkoon këram ñu ko wax Daaru Sakkoor Sëñ Saliou noonu la ko fi amee woon kilifa yëpp dañ fi daan baagante dem ak ñëw moo tax ñu bari nekkoon ñu waaye sama waajur nag bu ndee ba màgg nag ba xam cëram itam Sëñ Abdoulaye joxaat ko ndigal muy defaat gàmm gi waaw gàmm gi nga xam mi ngi koy taxawaat ci atum 1977 wala 78 Sëñ Abdoulaye moo ko joxaat ndigal ne ko gàmm nga xam ne sa waajur Sëñ Omar daana ko def Badar dekkil ko di ko def muy samp gàmm gi nekk ci di ci liggéey boobu dëkk bi melagul ni ndax Touba itam bi mu wootee rek ñu bari dañoo tux waaye dëkk bi dëkk bu mag la woon waaye Sëñ Touba bi Sëñ Abdoulaye wootee Touba rek ñu bari dañoo tux ni ko dëkk yu bari defee rek waaye sama waajur nag gëm dëkk bi te itam li du tax mu bëgg dëkk bi itam du ay baayam ak maam moom mus sa toog sax di waxtaane baay ak maam moom Sëñ Touba rek waaw moom jotaayam Sëñ Touba ngay waxtaane moom suñ waaw kay léeg-léegi sax mu defal nit dara nga di ko sant mu la Sëñ Touba rek Sëñ Abdoulaye mi ñu tuddee bis bi nee nañ bëñam mos nay metti ala si ngeen ñëw mu ne ko ma daal sama bëñ bii dama sonal day metti sama waajur jël loxoom teg ko ci di ko teg man Sëñ Abdoulaye jékki-jékki tegg loxoom ne ko man dama yëgatul dara ni ko alaaji lii noo ko mën mun ko sa barke baay rek yaqulu abdullahi wa huwa ahmadu xaadimu man sumato muhammadu bismillahi wa huwa rahmanu wa huwa rahimul xaadiril amanu alhamdulillahi alal kitaabi ma asabi ilmusabil xitaabi sayyidina muhammadin xayril wara man xaadali jërëjëf wa suwara jërëjëf kon nag daa mel ni tàggatoo moom mujj na neex noonu daal la kon dëkk bii ngeen ñëw dëkkub Serigne Touba la mag ñi fi nekkoon magi Serigne Touba yi mag ñi fi nekkoon Sëñ Omar Gueye ngay wax Sëñ Touba ko seexaloon samp ko fii Sëñ Mor Assa Gueye ngay wax Sëñ Touba ko seexaloon samp ko fii Sëñ Mamour Dia ngay wax Sëñ Mamour Dia itam moom lañ tuddee Alay Serigne Gueye Alay Serigne Gueye Mamour Dia la tudd waaw Mamour Dia la tudd ki ñu ko tuddee day jarbaatu Sëñ Badar Mayit waaw day doomu ndijaayu baayam doomu ndijaay ak doomu bàjjen la moom itam daa doon borom xam-xam lool nekkoon ci dëkk bi Sëñ Mortal nee na amoon na fi juróom-ñaari daara fii ci dëkk bi bis nag la xëy ni day jébbalu Sëriñ Tuubaa bi mu jébbalu day def garab gu mag gu mu gis dinaa la seedeel ni Mamour Dia ngi jébbalu Sëriñ Tuubaa te boobu nag jébbalu Sëriñ Tuubaa minut nii de Sëñ Omar ba mu jébbaloo ak Sëñ Moras lu na daa leen ko seen bàyyi leen dëkk bàyyi leen ki taali bi lu na ngeen am barke ngeen bëgg fi nu ñukk di topp ji ay nang yooyu lu na dañ leen ko daan xase waaye moom Sëñ Mamour Dia ak xam-xam baag yëpp dafa leen jébbalu Sëñ Tuubaa bi mu jébbaloo ba ñëw nag daawoo daara yëpp bañ dikk mu ne képp koo xam ni jàngale taxoon a jug wutil foo jànge képp koo xam ne liggéey Sëñ Tuubaa tax a jug na ñool ñu naan daan bi ma musa liggéey Sëñ Tuubaa ba te lu ma musa jàngale rëccu naa ko waaw tolluwaay yooyu nag fi ne ni jamono ji nii waxta waxtaan waaye ba mu ñamee liggéey Sëñ Tuubaa lam ca mos xam nga fi ne nii lam ca mos ñee xamuñu ko waaw ba mu duggee ci liggéey Sëñ Tuubaa lam ca mos ak fa mu ko yegg ci martaba amul dara lu ko fa mën a yeggale ma ngi dañ daan jàng téere yi ba ne xar lépp ñu xam ko dëxañ ko nag di ay taalibe da nga gis magu murit too nga den xamul dara te fekk mën na laa jaay ci xam-xam waaye day ñam loo xam day xam ni fa la yëf yi nekk fa la secret ba
waaw kooku fii la nekkoon ci Badar moom itam daraan gàmm ndax suñu tuwaay itam moo ko joxoon ndigal muy gàmm bi fii dafa amoon ay taalibe yu nekkoon côté Tivaouane ñoo daan ñëw di taxaw fii gàmm daal kon yàgg na ci Badar kon tey bu jamono dikkee ngeen ñëw di ànd ak ñun gàmm gi te itam Sëñ Abdou Lahad mi ñu ko tuddee nag moom day xaritu Sëñ Mor Asta benn bakkan moom Sëñ Mor Asta ko magoon fuuf waaye da koo bëggoon daa bëggoon Sëñ Abdou Lahad Sëñ Abdou Lahad itam takk ko bëgg ko daawul fii ci dëkk bi da moom dëkk bi moom Sëñ Saliou am na ko fa mos a dem mu ne ko yéen ñaar ñu nuyoonte leen fekk ni sëtu Sëñ Abdou Lahad la ak sëtu Sëñ Mor Asta mu ne ko seen ñaari maam bi dañoo xaritoo woon daal man ne mosuma génn sax tukki Sëñ Mor Asta ak Sëñ Abdou Lahad ñëw waaye dañoo dajji sama buntu dal fa ba dem mu nga dañoo dajji buntu nii Sëñ Saliou dal fa ba seen yitte jeex ñu dem seen yoon di wax nañ meloon Sëñ Mor Asta itam bis nee na Sëñ Abdou Lahad mos na koo gane si fii bay dem fekk fu mu doon jëlee boo war waay yombut mu togg Sëñ Abdou Lahad ba fi mu Sëñ Abdou Lahad war a wutee lu ko yóbbu mu wàcc ko Sëñ Abdou Lahad war a dem nag Sëñ Mor Asta nee na fas boobu yéeg ngeen daa jékki-jékki rek daanu daal Mor Asta daal moo gàttum xel doomi Sëñ Bàmba dox mu yéeg ci fas noonu la ko joxee addiyee Sëñ Abdou Lahad waaw daal waaw waaw ñëwoon ci denc waaw kon noonu lañ meloon bi ki mu tuddee Sëñ Abdou Lahad ca mag ña la bokk nee nañ sax bi mu ko jox Sëñ Abdou Lahad da koo togg bi mu ko jox Sëñ Abdou Lahad ci di ko jox da koo togg nga xam ne boobu jamono jooju yàgg na noonu la meloon Sëñ Abdou Lahad kon bu demee ba jamono ji sama waajur tam man nga ni ku ko jàppale dëgg-dëgg Sëñ Abdou Lahad ndax jamono Sëñ Abdou Lahad la ko ñu bari xam ndax Sëñ Abdou Lahad da koo sampoon wane ko ñu bari dañ naan la sax sa waajur maa nga xamee ci kër Sëñ Abdou Lahad ndax fu ko neex dugg fu ko neex génn noonu la meloon Sëñ Abdou Lahad ndax Sëñ Abdou Lahad da ko xoole woon couleur gi mu amoon ak waajuram dañu amoon couleur gu dëgër goo xam ne moom couleur gu wér a wér xam naa ñu bañ a guddal rek ñi ngi sant bu baax di gërëm di leen ñaanal bu déwénee boo leen fi ñëw kenn ku ci nekk ci yéen yëg ak yokkute gu kawe ci boppam suñ borom mën na ko bis bi itam mën na ko suuf si itam mën na ko ndax fii ci bërëb bi la bokk waaw lépp li am fenn bañ ko fay wut rek ñu ngi ci bërëb bi ndax lislaam fi nekk alxuraan ak lu baax leneen amu fi lépp lu wut waaye di wut ci lu baax daal mi ngi ci dëkk bi moom te boo ko fi fasee tam gëm waa kay dikkaatee fekk fi doon ay tabax ñoom nit boo ko jegee doo mën a wax si moom yàlla dogal na suma rakk nga waaye ala sëriñ yàlla dogal ñun xam nañ ko bu baax lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel contacte leen Khadim Ndiaye borom Ndiaye Pro mi ngi si route de Belel jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma woote leen gaaw si 77 325 68 20 77 325 68 20 bu bëggee liggéey bu xarañ liggéey bu tegu fi temps am tali bi gaaw efficace contactel Khadim Ndiaye da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc